man xalaat naa kii non dafa lell boppam noonu bañ gars yi dóor ko man duma ngaaka quoi man parcelle laa dëkk parcelle laa na moom man duma ngaaka dama xool ma xam ne jeneen bu tuuti bi dafa lell boppam tuuti nag pour gars yi bàyyi ko buñ ko rey. day bañ gars yi rey ko comprendre pour mu sauver bakkanam dafa ñëw dugg ci façon bi muy dugg nag booy mi ngi nekk à l'entrée kiy jaay tey dafa dugg rek jël paaka bi rek rendi boppam. mais moo tey ji nga nekk Parcelles Assainies unité 26 ñu dégg benn xibaar buy daw depuis mun naa ne démb ak bërki démb ñu naan ku ñu naan David moom lañ faat biir Parcelles Assainies tey mën nga ñu indi ay leeral. waaw David bilaay dafa nañu lépp bilaay nax nañu ba dem bilaay man xaw moon sax moom la ñuy jam quoi bilaay ñoon an si lépp nekk sama xarit nekk sama wërla nekk sama lépp wallahi alazim mais kooku ku ko jam noonu nit bu bon la quoi mais man xaw moon nu mu demee man yërëm naa ko sax ñëw na fi lelli boppam daan ño koy bëgg a dóor ma wax bu leen dóor man xaw moon sax David lañu jëm su ma xamoon loolu non barki déem kooku dafa daw jugee 25 daw ñëw 26 ma gis gars yi di ko yor sàcc la gars yi daw waa 25 ñëw tëbali ko ñoo dafa jam benn grand waaw dafa jam benn grand quoi ab grand la jam ab gars yi am borom réseau bi kooku moo tëj bunt bi nee na kenn ko reyee fii mais d'accord naa foofu lu mu wax noonu d'accord naa foofu quoi kenn ko reyee fii mais ñu teeku foofu ñun xarit David xamuñu woon sax David la ñuy jam xamuñu woon ko ab ñu koy yërëm ñu naan dee na deew fekk dafa leel boppam nii rek xamoo yëfu agresseur yëfu bandi rek dañuy teg xel quoi ku ñu bañ koo rey mu deelu foofu tëdd ba police ñëw ba sapeur ñëw ñu bànn ko moom moo dugal boppam kay moo dugal boppam ñëpp wax kii deewuloon mais teg xel dafa woon def ak man si suba si laa ñëw ba ba yeewoo gars yi ñoo noonu dafa deewul dafa tappale man xam naa lépp xam nga gars yi nit soo defee dara gars yi ku nekk day wax ku nekk day jëkk wax ban ay ngoon yooyu laa dégg ma xool stat yi man mënuma lire quoi ma xool stat yi après ma waa David lan moo xew ñu koy dugal stat yi am ay booy wooma booy jóge ay Grand Dakar ñuy jóge ay unité 3 unité 9 man ñu naan bàyyi sa xarit oo bala xarit non David o David la David dañ ko jam ma kañ mu wax ma ni si guddi si ma ko ba mu waxee loolu rek laa xalaat moom la ku ren boppam noonu di mel comme kuy ren di xaru moom moo ko jam sama yaram yëpp dee David dafa nekkoon ku baax ku yaru billahi ku bëgg nit waxuma mbokkam ne dafa bëgg ñëpp wallahi azim David nax nañu ba dem kooku baax la kooku amul kenn problème kooku da ko woon agressé jam ko mu daw 25 26 mooy benn la rek mu daw dugg 26 ñu foone dañ koy fattaluñu ko de mais dafa daw dugg si réseau bi jël paaka bi def nii mais kenn borom réseau bi kenn borom kii fat-fut bi kenn ñëw rey foofu nit mais mu téye bunt bi mais kenn fi dugg kaay fees bi dell man xaw moon yëgu moon sax nu mu dem su ma xamoon David la jam non instant yi waxal nañu leneen waaw wax nañu leneen waaw soo soloon xaalis soo ko wowoon day jël xaalis jox la wallahi loolu xam naa si dara waaw xam naa si dara bu baax David ndax nañu ba dem yal na ko yàlla yërëm waaw dafa nekkoon chrétien waaw ñu ngi wax dafa tuub nekk jullit mais am na benn paa moo xam dafa tuub nekk jullit loo tax ma am pas-pas pour ñaanal ko waaw saa yi métti na ma trop moo tax sama yaram yëpp dee waaw dégg naa ne hôpital la wàccee waaw jéem naa laaj ñu naan hôpital la gaañoo mun ma sax aw koñom waaw bëgg naa dem koñom mais mun ma aw dama su ma leen fooree may xalaat dafa yàgg na ma woo mu may pee mu may def lu nekk kenn du yëpp lépp luy def day def ngir yàlla ndax yàlla tax waaw lu xaalis bu bëri la may ndax David c'est que ñëpp jàmm jigéen góor ñëpp da lay xool ne kaa ma jëndal la lii ko xam nga loolu kooku nitu yàlla la non bu leen takkal waa sapeur seen liggéey la ñuy def xanaa police mais sapeur seen liggéey la ñuy def waaw dégg naa ne am na ku ma wax ni muy police ba enquête bi day daw benn policier sama xarit la nee na enquête bi day daw moo ko mooy yoon ak ba mu yégee na si suba si laa dégg na moom moo gaañ sama xol bi jeex wallahi azim waaw daw bi ñëpp ñu di ko tëbali ëpp na ay 1000 personnes fii si tali bi mu daw dugg si biir réseau bi
mais mu ñëwoon bàyyi gars yi dugg si rey ko si place jàmbur loolu du yoon waaw mais borom place moo ko fekkee tey buddul gars yi nag dee na deewul ma ñëw naa ba tiim ko nii mais mun moo xool mais deret bi tuuru na tuuti mais man xalaat naa kii non dafa lell boppam noonu bañ gars yi dóor ko man duma ngaaka quoi man parcelle laa dëkk parcelle laa na moom man duma ngaaka damaa xool ma xam ne deret bu tuuti bi dafa lell boppam tuuti nag pour gars yi bàyyi ko buñ ko rey mais borom place bi téye place bi kenn dugg mais gars yëpp suñ duggoon noonu dañ koy rey dañ koy dóor mel comme kaña bu dee mais borom place du ngaaka quoi wallahi azim jàmbaar si kaw jàmbaar dóor katu waar bëgg nit bëgg jabaram bëgg doomam yi du mën a ngoon bokkuñu kii mais dama bëgg damay woo kaa yi dem ma pee la kooku nitu diine la quoi nitu dëgg la quoi waaw dëgg yàlla du kii quoi mais ñu mu bëgg rek lay teg natt waaw mais yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xar àjjana waaw responsable la ba pare day liggéey day dóor katu waar wallahi lazim soo ko gisee daa kii jaay taar la fekk noonu la mën a waar day dóor waar billaay wallaay waaw du ñaan kenn am pas-pas bëgg nit fonk nit bëgg xale kooku isaay muy àjjana incha allah rabbi su neexee suñu borom waaw loolu mun na nekk ndax man bi ma fi jógee ak cas bi mu amee sax yàggu ndax dama leen indi loolu hamburger ma dem 10 minutes après wala matul 10 minutes rek kii caissière bi woo ma ni ma am na benn cas bu aggrave bu nekk fii ma daw ñëw moo fi ñëwee nag fekk naa fuul bu bari comprendre fuul boo man pour ma dugg sax problème la comprendre bi ma fa duggee automatiquement dama ñëw fekk waa ji mu tëdd comprendre mu ñëwee nag version yi bari na sàcc la agresseur sàcc bi mu ñëwee ma laajte li ma dafa amoon ku mu jëm 25 comprendre bi mu ko jëmee pare nag léegi ak xam naa ni day bañ gars yi rey ko comprendre pour mu sauver bakkanam dafa ñëw dugg ci façon bi muy dugg nag booy mi ngi nekk à l'entrée kii jaay te dafa dugg rek jël paaka bi rek rendi boppam comprendre te dafa njëkk a daggul mu jëlaat paaka bu gën a ñëw mu dagg ci la tëddee pour gars yi écarté wu daal comprendre man bi ma ñëwee dama ko fekk mu tëdd noonu laa ko fekkee quoi non ki mu jàmm nga dafa am mu amuloon problème maanaam dafa am dem 25 xam naa am lu mu doon sàcc wala lu mu doon agressé borom boutique bi léegi nag ki nga xam ne si ni moom lañu rey moom dafa ñëw jël engagement maanaam pour sauver borom boutique bi jël xeex bi comprendre pour jim ko dàq comme xam na ne agresseur la te xam na ne borom boutique bi ñu koy néewal doole mu jël kii bi nag ñoom ñaar ñu jàppante borom boutique bi ma fekkee commissariat version boobu la ma wax dana ma dafa ñëw di ñu sonal di coow waa ji dafa ñëw doon jënd bi mu ñëwee rek après nag mu yenu xeex bi dàq ko quoi léegi ci biti ñu xeex bu métti peut-être waa ji da ko néewal doole ndax ki décédé moom moo ëpp doole léegi mu dem këram am loo xam ne si xañ da ko fàtte di jënd ci li ñu ma wax ndax version yi dafa bari te waa ji mu bi mu ñëwaatee xam naa du ko féete ginnaaw rek jam ko comprendre te jam-jam bi xam naa ne moom moo ko mujjee sonal quoi ndax li mu perte ci deret dafa bari non ndax affaire bi mi ngi am 23h30 laa ñëw ci place bi police bi ma ko wooyee ak muy woo sapeur presque minuit et quelque la dem mais ñun ñi ngi ñu libéré 4h moins ndax xam faw ñu entendre ak déglu ñu léegi man nag bi ma ñëw bi ci commissariat bi 15 minutes après benn policier ci la ne ma kii dafa mujjee décédé ki mu jamoon dafa mujjee décédé quoi ndax dafa mujjee décédé hôpital Maam Abdou mais keneen ki moom mi ngi woon ci auto sapeur bi ndax ni ñu ko mujjee yóbbu fële hôpital principal mais ñu ngi ko boole woon ak policier yi comme amoon na loolu daal laa ci mujjee kii nag borom boutique bi loolu la ma wax ci gémmiñam te korog même bi may dem sax fa laa ko bàyyi comprendre nee na moom dëgg na ko bu yàgg te waa ji xam na ko comprendre ay dëkkandoo lañ comme ñëw na di ko néewal doole mu ñëw yenn affaire bi finalement peut-être yàlla moo tuddoon ni jour boobu daal jour boobu lay noppalu daal bi di ko jaale mbokkam yëpp ndax am na sama benn xarit boo xam ne même ci façon bi ma nekk doon na fi ñëw di jënde comprendre di ko jaale ay mbokkam di ko jaale waa parcelle di ko jaale ñëpp daal xam ne daal affaire moom yàlla na ko yàlla yërëm daal dafa ko àjjana ñaan yàlla mu yem fi ndax injustice bi ndax fii amul li ci bari gars yi dañuy kaas loolu agression bi comme dafa jege stade bi ñu ci bari dañuy mandi duñ tàggu seen sago ñëw di sonal nit ñi quoi agression bi bari na fi même semaine passée sax bëri na fi ay cas quoi comprendre ñaan yàlla justice gën ñu dimbali rek police gën a ñëw jege population bi mën a dégager gars yi ñu jóge fi